Ngaaka Blinde nee na lépp loo xamante ni hip hop daf ko làmboo nee na dafa nekk ci moom ba pare mu toog c'est-à-dire que moom nee na mooy hip hop mooy li muy def nii muy classe ndax Ngaaka ñëw na teg benn projet boo xamante ni mu ngi tudd Knowledge freestyle mu doon benn Dropbox freestyle boo xamante ni Jazz 1 la woon ba Jazz 6 moo tax mu ni affaire de mbër maanaam mbër buy bàkku moom nee na comme moom nee na dafa war a neex boo bàkkoo dafa war a neex xam nga ndax mbëri bu ñuy def signature contrat di bàkku day neex suñuy bëree day neex nee na nag dafa pare loolu moo tax nee na muy yëngal mais nag nee na képp koo xamante ni toog nga kuul waxoo ci moom dara mu te nee na mu toog kuul waaye bés boo dofee ba dugg ci moom nee na dootoo ko defati te nee na il faut projet bii muy def mu am jeexital nee na il faut mu am final c'est-à-dire que dafa bëgg a wax ni classe na fi One Lyrical parce que One Lyrical moo ko xoos ci benn sound mu tontu ko te moom échange bi dafa mel ni waa ahlu birig gën a visé waat ndax boo xoolee ci Dropbox yi 3 yi xaw ma 2 yi mi ngi ci wax ba tey ana waa ahlu birig màggal ngeen waxoon gàmmu jàll na donte waa ahlu birig ñoom nee nañ comme que Ngaaka pig la leen def donc ñoom tamit ci pig lañ koy tontu mais lu ci mënti am daal lépp mën naa am surprise mën naa am mais Ngaaka daal nee na tamit Mami Cobra moo xam Mame Ndiaye Savon nee na ñooñu mu tudd ci sound bi tudd leen pour dara mais pour neexal en plus tamit ak actualité te nee na Jazz bu mu def rek ànd ci MC Malick nekkul ni classe la quoi actualité le résumé rek neexal comme ay Mame Ndiaye Savon li ñu nekkee ci TikTok bi ay Mami Cobra seen genre yooyu ñuy def seen wax yooyu noonu rek yaa ma gën a xam ñi nga xam ne dañuy topp TikTok xam nañ ñooñu li ñuy def nee na loolu moo tax ba pare mu ni ñoom instant bi dugg nañ studio Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon mu ne dugg nañ studio gars yi dama leen di bàyyi ngeen déglu Ngaaka Blinde moom mu expliquer lu waral muy def Dropbox freestyle yi njeexital bi mu wax ni il faut que mu am ko comme ça ngeen déglu ko seen bopp su ngeen paree yéen tamit ngeen def seen commentaire yéen ñi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am gars yi déglu leen Ngaaka Blinde. Game la comme on dit game la tu vois hip hop la. ba pare hip hop am ay affaire yoo xamante ni daf ko nangu ba pare ànd ak moom. dëgg la man li may wax tout le temps en fait képp koo xamante ni da nga jàpp ni mbër nga. pour man da nga war a mën a boo touché dafa war a neex. boo bàkkee dafa war a neex boo bëree dafa war a neex. boo signé contrat tamit dafa war a neex. donc loolu noonu yëpp hip hop laaj. man boog dama ko làmboo ba pare toog. après nag ku nekk ci jàmm. toog sa coin li jëm ci sa bopp. man damay nekk sama coin li jënd sama bopp. wala wàcc bu dugg si sama biir. xamal li la ciy dugal mais bu xamulee si jeex. guerre bi jeexagul. barke si ta waaw. raag gi jeexagul parce que man wax naa leen li ma bëgg mooy il faut mu am finalité. yaa finalité moom foog mu am su amul finalité moom du ma bàyyi il faut que ñu taxaw ba mu leer na leen ni doy na. ku ragal comme raag gi jeexagul jàppal ni lu nekk mën na si am xeexu mbedd la. Sénégal lañ nekk ba pare. en fait dafa am ay nit yoo xamante ni tey munoo wax ci humour Sénégal wala ci divertissement Sénégal dafa bokk ci ñuy distraire réew mi quoi et puis loolu dafa am solo tamit ci réew. en fait nekkee ci temps boo xamante ni dafa bëri pression tu vois dëkk bi metti ñëpp xam nañ lu temps bi mel léegi da ngay soxla ay nit yoo xamante ni dañuy au moins mën a def les Sénégalais reetaan loo leen wala fàttaloo leen donc j'ai fait benn affaire boo xamante ni lu sax classe ci ak actualité réew mi moo tax ma dugal ci Mame Ndiaye Savon xam nga ak Nabou Dash bon am na jëkkër wala amul jëkkër men dóori ko nab ñu mel ni man bëri na tu vois après xam nga Mami Cobra vigi vageur loolu tamit dafa yëngal temps bi voilà il faut ñu marqué si benn point parce que ñi may waxee ni des sources sûres waxoon naa leen ko ci One Lyrical waaw ngeen ko mais ñi may waxee ni pour des sources sûres Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra dugg nañ studio mais dugg nañ studio nii mun naa jox studio bi wax fan lañ nekk xamaguma nag lu ñuy waaj mais dugg nañ